dara jaaxaluñu. histoire boobu ñuy faral nettali digganteem ak président Abdoulaye Wade bi ñu ko fi bëggee yóbbu digg ak yooyu te mu ñëwoon Touba est-ce que loolu lu avéré la. bu wér 3 heures du matin recevoir nañ ko fii ci héliport président Macky Sall le 17 novembre 2008 sëñ bi dem na 1 heure du matin Mermoz këram bi ñu demee dañoo génne oto président Macky Sall ci garage bi yóbbu ko ci Elton bi oto sëñ bi dugg ci biir garage bi sëñ bi wàccee ci biir garage bi dugg ci kër gi man maa fa nekk sëñ Galas Kaltoom Marème Faye Sall président Macky Sall Cheikh Moudou Lamine keneen bokku ci sëñ bi toog ci salle bi Marème Faye Sall dem di indi ay bernde ci diggante boobu la président Macky Sall sukk ci woomi sëñ bi na ko waxal président Abdoulaye bu mu tëj damaa ragal kaso maa ngi dégg du ma ko fenal ci la Marème Faye Sall dugg si tombeeg déggu baatub daal damaa ragal kaso bi sëñ bi di ko tàppal na ko Macky Abdoulaye du la tëj ma dikk ñang mii doy na ci seede woo naa ko plusieurs fois ci turu sëñ bi mu wax ak président Abdoulaye Wade président ma dikk ñang mii man li may wax dafa am ay témoins li ko sëñ bi taxaw musu koo taxaw ko yàlla bind li ko sëñ bi jàppale musu koo jàppale ko yàlla bind ci diggante ma président Abdoulaye Wade ñaar ñii muy président Youssou Ndour ci teleem bii li sëñ Alaaji Baara daj ak président Macky Sall amul musu ko daj ci kenn ci Sénégal ci intervention musul am te lépp ci man la jaar Youssou Ndour lu mën a tudd rek Alaaji Baara defal na ko ngir teleem bi taxaw lu ne ci àdduna nag foo xalaat rek am na audience boo xam te ne moog président Abdoulaye Wade dafa gedd génn di jooy moom président Youssou Ndour te bu ma déggee dana xam li ma koy wax ba mu génnee ci audience bi daf maa woon ne ma ñëwal fekk ma Dakar kere bi may nettali la ko président Abdoulaye Wade wax maître Diop moo ko eggale ci ay jooy la ko eggalee Alaaji Baara téye fi mu téye ba yàlla may ko tey lii moo ko may loolu la defal nag président Macky Sall defal na ko Sénégal gépp nag waaye ñaar ñi ñoo ci raw fii kenn ku ci nekk sëñ Baara fer na say ronkoñ xanaa ku jooyut waaye ku jooy fer na say ronkoñ ñaar ñi nag ñoom daa arrêté sax seen deret yu naaj ci waxuma laa